waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk yàlla nag nun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV dellu siwaat nañu fas yéene ànd ak yéen ci ñetteelu pàcc bi wala troisième épisode ci li ñu dooroon àndoon nañu ak yéen ci pàcc bu njëkk ba ak ñaareel ba ci xew-xew yi nga xamante ni bii amoon na Kajoor bi Damel Birima Ngóone Latiir saaye ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk 1860 bi nu nuyoo siyaare mbokk yi nuy bàyyi xel te nekk ci kippaango yi muy ñiy safoo Xam Sam Réew TV di kippaango gi nekk ci Facebook bi ak support Xam Sam Réew bi nekk Amérique sëñ Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall ñoom waaye kippaango cosaanu Sénégal ñuy jëbbal nuyoo bi ak ziyaare bi Baye Cheikh Gaye ngir mu jottali nu ko ba ca jëwriñ Amadou Baxaw Jaw waaye du ñu fàtte sàmm sunu mbatit di jëbbal nuyoo bi Abdoulaye Cissé Sa Wolof waaye sànjañ se yi nga xamante ni ñooy commentaire ci YouTube bi tam ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara mbokk yi ñëwoon ak yéen ci bi ñu waree wut dammeel boo xamante ni moo war a wuutu dammeel Birima Ngóone Latiir ci ñaareelu pàcc bi ñëwoon nañu ak yéen ci lawax yi nga xamante ni bii bari woon nañu lool waaye ñu dem ba tànn ci ñetti lawax ngir ñu wuutu kenn ci ñoom wuutu Damel Birima Ngóone Latiir gannaaw ñetti lawax yooyu Linguère Demba Sukka demoon nañu ba doon ko xalaat moom itam ñuy fàttali ni ñetti lawax yooyu moo doon teeñ ci Yaasin Ngóone Degen Fall loolu teeñ ca Bawol ma joojo Degen ak Makoddu mi nga xamante ni moo doon bàyyu Birima Ngóone Latiir mi saay jamono jooju nag néeg bi nga xamante ni bii mooy néegu géej di néeg bu am solo ci Kajoor di néeg bi nga xamante ni su ma juumul fanweeri dammeel yi ak ñaar wala fanweeri dammeel ak ñett fukki dammeel ya ak ñett wala fukki ak ñeent ci néegub géej
lañu bokk ndax ki nga xamante ni bii mooy Latir Sukaabe Fall wala Lat Sukaabe Fall Lat Sukaabe Ngone Jeey moo njëkk a falu Damel ci néegub géej ci atum junni ak juróom-benni téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ba ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñeent Lat Sukaabe moo njëkk a doon dameel ci néegub géej ci atum 1697 ba 1719 ñaareelu géej bi ko wuutu di Maysa Tend toog ci ndameel gi 1719 ba 1742 ñetteelu dameelu géej ba di dameel Maysa Biige toog ci ndameel gi atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaar 1742 ba atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent 1749 ñeenteelu géej bi doon dameel di dameel Maajoor toog ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak fan ak juróom-benn fukk ak ñett 1763 ba ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn de 1763 ba 1766 juróom-benneelu géej ba di dameel Makoddu juróom-ñaareelu géej ba di dameel Birima Fatma Penda toog ci ndameel gi ci atum 1777 ba 1790 juróom-ñetteelu géej bi doon dameel di Amari Ngoone Ndeela Kumba mi doon xeex ak sëriñ si moom mi nga xamante ni Leewu Mbàkke wi moo ko jox wala moo ko may Maam Maaram mi ngi toog ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk 1790 ba ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent 1809 juróom-ñeenteelu géej ba doon dameel di dameel Birima Fatma Cubb toog ci ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent ba ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak fanweer ak ñaar de 1809 ba 1832 fukkeelu géej ba di dameel Maysa Tend Joor mi nga xamante ni mooy maami dameel bi saay di Birima Ngone Latir Fall ñi nga xamante ni mooy fukkeelu géej ak benn ci ndameel gi wuutu ca maamam ñi nga xamante ni bii mooy waajuru Linguère Ngone Latir ak Linguère Debba Sukka ci atum junne juróom-ñett téeméer ak fanweer ak ñaar 1832 la dameel Maysa Tend Joor toog ci ndameel gi ba ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom 1855 sëtam bi ko wuutu moo doon fukkeelu dameel ak benn ci néegu géej di Birima Ngone Latir toog ci ndameel gi
ci atum junni ak juróom ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom bi maamam saaye ba ci atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk 1860 fukkeelu géej bi ak ñaar bi doon damel di damel teeñ Lat Joor Ngoone Latiir moom ci atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar 1862 la jëlee ndameel gi ci Majooju Dégéen gannaaw xeexu ngol-ngol ak Looro ci la gàddaay dem Saalum ba ci atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn 1871 ci lañ ko delloowaat ndameel gi fukkeelu géej ak ñett bi nga xamante ni doon na damel doonte yàggul ay weer la mooy doomi Debbo Sukka ji di Samba Yaaya fukkeelu dameelu géej bi ak ñeent di dameel Samba Lawbe Xureeja Mbóoj mi nga xamante ni moo daanu ca Tiwaawan moo mujj doon dameel kon fukk ak ñeent ngi ni yoo xamante ni ñoom ñépp ci meenum géej lañu bokk léegi nag bi nga xamante ni Birima Ngone Latiir saay na jamono jooju néegu géej am nañu jafe-jafe ngir am ab lawax bu ñu deful ndànk ndameel gi dana leen rëcc dem ci beneen néeg ndax ki nga xamante ni bii waroon naa mën a falu di Samba Yaaya di doomi Debbo Sukka dib géej booba tuut tànk la munta falu loolu moo tax bi ñu xoolee ni néegu géej maanaam ku ci mën a falu ku majeur ku mën a falu damel amu ci moo taxoon ñu doon xalaat Linguère Debbo Sukka ndax moom Linguère Debbo Sukka teeñ ci Yaasin mi nga xamante ni bii boroom këram woon teeñ ci Yaasin Ngoone Dégéen ba ñu tàggoo bëgg gi mu bëgg a doon teeñ doon candidat la wax loolu metti woon na Linguère Issa Tende di Debbo Sukka ndax moom Linguère Debbo Sukka teñ ci Yaasin Ngoone Dégéen mii yoroon na ko ba ñu am ak njaboot bokk na ci njaboot googu
Samba Yaay Demba Sukka ñi nga xamante ni ab la wax la war naa mën a falu waaye booba ay atam bariwut mënagul woon a falu moom tey ca Yacine Ngoné Dégène moomu bokk ci néegub jonaay mook Linguère Demba Sukka géej ba am nañu doom bu jigéen buñ doon wax Maga Doya Fall mi nga xamante ni bii dëkkoo woon na ko Damel Samba Laobé Khourédia Mbodj bañ am ceeg njaboot damay bañ a guddal njaboot googu boo ko toppee maami Serigne Adi Touré ca lay bokk waaye daal néegub géej am nañu jafe-jafe ngir am ab la wax loolu taxoon na ki ñuy wax Silmaxa Jeng muy Tanor Jeng bokkul nag ak teeñ Tanor mi doonoon teeñu Bawol Silmaxa Jeng mi doonoon na buur ba Jolof yàlla dogal na nag mu lëkkaloo woon ak Linguère Demba Sukka ñu daan diisoo loolu tax na moom Silmaxa Jeng mi di Tanor doon na jàppale Linguère Demba Sukka ndax yàlla dogal na ko amoon doole la ndax ci jamono jooju ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent fexe na ba la waxam bi nga xamante ni bii moo doon bakkamtam Xari Jaloor falu buur ba Jolof bëggoon naa jàppale Linguère Demba Sukka waaye doomam ji nga xam ne mooy Samba Yaay booba at yi néew na ba tax na war nañu wut beneen la wax boo xamante ni ab géej la bu war a mën a falu Linguère Demba Sukka wax nañu ni Demba War Sall moo ni daal ana Damel ñu ni ma nga ca ngéwél ga di lettu loolu daal du ko seetaan bi loolu amee nag Silmaxa Jeng gis ni Samba Yaay munta falu ndax ndaw na mu waxtaan ak Demba Sukka ni daal nañu jàppale doonte ndaw la Lat Joor Ngoné Latiir ngir mu falu Lat Joor doomi magama Linguère Ngoné Latiir bokk ak Damel Birima Ngoné mi faatu ñu bokk ndey jamono jooju Lat Joor at yi bariwut barget la woon ay atam di war a toll ci xëj na fukk ak juróom-ñaar wala du ko sori mook
bakkam tam xari dalool mais falu ca Jolof noon Buurba Jolof seeni at waru woon a sori waaye li ci doon ñuul mooy Lat Joor santul Faal te la ko dalay ca Déthié Fo Ndiogou ba fii Dameel Faal lay sant waaye ki nga xamante ni bii mooy Silmaxa Jeng mu xool ni kat man mii falu naa ba doon buur ba Jolof te constitution bi di sartu ndeyu Kajoor li ci nekk mooy Dameel bi Faal la war a sant mbokk yi kon pexey Silmaxa Jeng yi nga xamante ni moom Jeng la sant te buur ba Jolof Njaay la war a sant te moom doon na buur ba Jolof sant Jeng mu ni loolee amoon Jolof daal war na mën a am Kajoor Lat Joor mën naa sant Jóob ba noppi war a mën a doon Dameel kon mbokk yi topp leen ñu ci ñeenteelu pàcc bi di 4e épisode bi noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di séddale vidéo yi di ko partagé ba pare di ko bëgg di ko aimé kon ñu jox leen dox daje rek ci ñeenteelu pàcc bi di 4e épisode bi. waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu Samori ci réewi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gën a lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar